Assalamualaikum RTS. Dafa am ñoo xamanteni fi ci RTS dara taxul leen jox pour seen intérêt kessé. Waaw, man na limal ñoo xamanteni seen intérêt rek mo leen tax jox. Te loolu ñu fa rek xex mu joggé fi. Ku ci mëni Racine, directeur général Ibrahima Thiam, intérêt askan yi taxul leen jox de. Intérêt seen intérêt personnel rek mo leen tax jox. Ñi ñi di ñaxtu fu nek. Mais dara ma bëggoon ñi ñi xam ni carrément Racine directeur général intérêt personnel moko taxa jog ñun lool taxu ñoo jog li taxa jog RTS moy ñu tak ci yoon mais rafetalal sab dar mais bu la nommé directeur da ngay wax deug ñi ñi xam ni deug nga wax ñu gëm la di wax lo xamanteni gëmuko ñun lool taxu ñoo jog tamit lool mom mënul nekk tay RTS mënul nekk ëlëk tamit RTS mu yokal ñu ñi mëna yokal ñu yokal ñuko alal aduna jëru ko